femme bii nag dafa woo booy bi pour mu ñëw tëjal ko fermeture robe bi waa ji ne ko man ngay waxal femme bi ne ko yow laay waxal yow ak kana fi ne waa ji ci la demee pour tëjal ko fermeture bi fii ñu nekk magasin buy jaay yére la dafa dugg rek femme bi daal di koy xëcci daal ne ko robe bi ma sol nii est-ce que rafet na femme bi nag mi ngi sarme booy bi ne ko waaw robe bi rafet na femme bi ne ko yow xamoo ci li nga dugg nii ci la jékki-jékki commencé yuuxu mu mel ne booy bi da koy violé borom place bi ci la ñëwee daal di laaj lan moo xew fii femme bi ne ko ñëwal nga dimbali ma parce que kii daf ma doon làmbatu booy bi ci lay waxee patron bi kii defuma ko dara femme bi ne kii daf ma fekk may natt sama robe bi mu dugg fii bëgg maa violé patron bi ci lay mer daal ne booy bi yow yaa bon lan ngay dox di làmbatuwaate instant bi booy bi tiit na femme bi nee na dafay woo police patron bi ne ko bul woo police man danaa koo lijjanti wax ma rek lan nga bëgg patron bi ne ko bu fekkee dangaa bëgg ñu fay la war nga xool loo bëgg ci place bi nga jël ko patron bi day bañ police ñëw fii di ko indil problème moo tax mu ne ko mën ngaa jël robe bi jëlatul nga koy fay femme bi ne ko loolu ko sa doyul gis ngeen femme bi mi ngi yëngal pochette bi patron bi ne ko léegi waxal lan nga bëgg ñu defal la ko femme bi ne ko li ma bëgg mooy nga dàq ko place bi patron bi ne ko loolu koy yomb na daal di wax waa ji dàq naa la waa ji ne ko kii day fen patron bi ne ko jëlal say bagage nga jënd place bi waa ji ci la demee pour jënd place bi daal di tourné daana ko li nga ma war a fay nag patron bi ne ko li ma la war a fay femme bi laa koy dédommagé femme bi nag sàcc la day dugg ci place yi di kolo motif boo waxee mu ne day woo police bu leen fàttee abonné ngeen seen vidéo bi te ngeen commentaire booy bi nag ci la ñibbee këram bëggul papa ji xam ne dañ koo dàq moo tax ba muy ñibbi muy yoot papa ji ne ko man xam naa lépp sa patron woon na ma léegi xamal leen ne yow da ko doon violé foofu benn jigéen papa ji ne ko est-ce que loolu dëgg la expliqué ma xam booy bi ne ko xam nga bu baax ne man amu problème mu jigéen femme bi nag xaalis la bëggoon moo tax mu tuumaal ma ne dama ko doon làmbatu paa bi ne ko am sama destin mi ngi noonu booy bi nag ba mu tijjee carnet bi mu gis ne papaam jël na alalam ji def ko ci turam ba mu gisee loolu nag dafa tiit daal ne papa ji yow xam nga ne entreprise bi mënu ma koo seere paa bi ne ko boo ko mënut a seere loolu yow la wante sama destin daal mi ngi noonu booy bi nag ba mu tourné ci la gis femme bi ko géñoon viol ci la wax papa ji kii moom a géñ viol mais papa ji dégg ko papa ji ne ko séeri ñëw nga ndekete papaay booy bi ak xale bu jigéen bi ñoom ñaar dañoo nekk ci koogul paa bi daal di koy présenté daal na xale bu jigéen bi kii sama doom la femme bi bëggul booy bi wax moo tax mu koy njëkkantu booy bi ci la commencé pour wax dëgg gi wante téléphone papa ji moo sonné papa ji ne xaaral ma dem bàyyi leen ngeen waxtaan sama gars yi bu leen fàttee abonné ngeen seen vidéo bi ma indi leen partie 2 ba papa ji demee femme bi ne ko est-ce que xam nga ne sa papa man rek la bëgg sama gars yi partie 2 bi moo nekk nii femme bi ne ko yéen seen kër gi dafa rafet lii lépp ci man lay mujjee booy bi ne ko yow danaa wax sama papa ne yow arnaqueur nga xale bu jigéen bi ne ko lan moo nekk ci taabal ji xale bu jigéen bi ci lay gis héritage paa bi daal di koy ibbi xool ko daal di gis ne paa bi alalam jépp def na ko ci turu booy bi xale bu jigéen bi ne ko kon sa papa dafa jël alal jépp def ko ci sa tur xale bu jigéen bi ne ko est-ce que xam nga ne li ma bëgg soo ko deful danaa la yàqal sa papa man rek la bëgg danaa signé contrat mariage man ak moom bu ko defee ak li mënti xew alalam man ak moom ñoo koy séddoo booy bi ne ko yow yaa bon yow xaalis jaral na ngay sëye koo bëggul xale bu jigéen bi ne ko est-ce que xam nga ne su ma sëyeeg sa papa mu gaañu ci diggante bi alal jëpp mën naa cee teg loxo lenn rek laa bëgg entreprise bi nga jox ma ci 20% ma bàyyi sa papa est-ce que xam nga ne sa papa man rek la bëgg mën naa leen a jaxase yéen ñaar booy bi ne ko kon danaa la jox 20% nga bàyyi ñu tout tranquille sama gars yi bu leen fàttee abonné ngeen seen vidéo bi waa ji nag ci la tëddee ba guddi mu gis benn sàcc ci kër gi mu yor nank jël benn objet bu diis bu nekk foofu daal di dem pour dóor ko sàcc bi ba demee ba egg nag nekkate papaam moo toogoon noonu booy bi ne ko tiit naa sax man sàcc laa la yaakaaroon papa ji ne ko dafa am lu ma doon seet fii nii waa ji ne ko papa lan nga doon seet paa bi ne ko benn affaire bu ndaw laa doon seet booy bi ne ko sama bague de mariage maman moom nga yor nii mu ne ko bague de mariage bi fan nga ko bëgg a yóbbu papa booy bi ne ko xanaa du danga kaa bëgg a jox xale bu jigéen bi nga xamante ni ba mu fi ñëwee yàggul paa bi ne ko bul xalaat di ñaaw man xale bu jigéen bi dama ko bëgg te man war naa amaat soxna booy bi ne ko sama yaay dafa gaañu waroo ko remplacer ak beneen jigéen waxuma laa nga ne da ngay jël bague de mariage bi nga xamante ni moom nga ko jëndaloon nga bëgg kaa jox keneen paa bi ne ko man yow rek laa bëgg mais jot na ma amaat jabar booy bi nag dafa jaaxle parce que xamul ne papa ji ki mu bëgg nii ab arnaqueur la xale bu jigéen bi nag ci la woo booy bi ba booy bi jëlee téléphone bi nag xale bu jigéen bi ne ko est-ce que xam nga ne sa papa daf may takk xale bu jigéen bi ne ko dama bëgg nga envoyé ma foofu xaalis waa ji ne ko man 20% yi ma la waxoon danaa la ko jox bàyyi naa ko xale bu jigéen bi ne ko lan moo tax nga bàyyi ko booy bi ne ko man dama war a sauver sama famille pas ay affaire de héritage mu ne ko sama papa bu ñëwee lii lépp dinaa ko wax su ma gëmee baax na su ma gëmul baax na paa bi moo nekk noonu indaale benn fleur instant bi nag paa bi dafa nof femme bi ba dof
booy bi ne ko papa man ak yow dama bëgg ñu discuter maanaam dama bëgg ñu waxtaan mu ne ko est-ce que xam nga ne ki nga bëgg a takk ab arnaqueur la dama laaj xaalis war mu yàq suñu diggante papa bi ne ko nga ne dalaa laaj xaalis kon su ma déggee li nga bëgg a wax mooy kii xaalis rek la gëm booy bi ne ko bëgg moo nga am li la métti mais kii xaalis la gëmul kenn sama gars yi partie bii nag fii lañ koy yemale bu leen fàtte abonné ngeen sem vidéo bi te ngeen commentaire da ngeen soxla airport yu baax dëgg fixé di dugg seeni nopp di leen incorporé waaw taabul suñu nouveau modèle AirPod BY01 poti dafa boole innovation ak technologie avancée ndaxte dafa idéal pour bonne sport wala ngeen di liggéey son bi dafa optimal original si dafa am réduction de bruit connexion Bluetooth fi gaaw na ba pare stable ba pare batterie bi baax na loolu ndax mën na def ay fan AirPod yi particularité mooy dafay dugg ci ndox te du yàqu ci du def dara